salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm tey ñu ngi dans le sud du Sénégal maanaam Casamance ci département Oussouye benn village bu ñuy wax Youtou ah donc foofu lañu ñëw tey présenter leen installation photovoltaïque bi ok ce que vous devez savoir ou bien c'est beau à savoir ou bien c'est bon à savoir quand vous venez dans le sud du Sénégal pour def seen installation photovoltaïque par rapport ak seen orientation panneau yi. En fait dans le sud déjà ñun ñu nekk Dakar yëpp bu ñu orienté suñu panneau yi dañuy xool bon en fait l'objectif est que dañ koy orienté vers le sud mais aussi ak ci benn degré bon en fait bu nekkee Ziguinchor par exemple tey non Casamance bon dans le sud bu la yeboo panneau yi aajowul sax ngay orienté di sonn ak yooyu en fait parce que jant bi nii lay nekk jant bi nii la nekkee sa kaw en fait boo nekkee Dakar yaa ngi Dakar nii panneau yi da ngay jéem a def nii quoi essayer xool sa inclination parce que jant baa ngi Dakar ak nii mais boo ñëwee Casamance jant vous voyez comprendre ngeen ce que je veux dire maanaam jant baa ngi nii sa panneau ngi nii donc vous voyez seen différence donc kon circuit ouvert bi bu nekkee da nga ñëw dans le sud du Sénégal circuit ouvert bi panneau bi maanaam tey nan laa koy waxatee sax ok xam nga panneau yi d'habitude boo jëlee benn panneau bu 310 watts en fait boo xoolee boo testé d'habitude da ngay am ay 36 bon 36 disons 34 35 36 léegi bu nekkee en circuit ouvert day nekk 41 volts encore une fois bu nekkee circuit ouvert carrément 41 volts lay nekk si yenn yi quoi donc léegi quand vous venez dans le sud bu yeboo su chaîne de panneau yi nga bàyyi si xel parce que chaîne de panneau yi jàppal ne boo testé di nga am 100 di nga am 41 wala lu ko ëpp donc ñu bàyyi si xel parce que mën nga lakk onduleur quoi à cause de ça